mais gis ndax Omar Kane Reug Reug état bi nga xam ne moom la présenté Sénégalais yi ndax moom la nar a indi ci bis ba wala stratégie la boo xam ne dafa bëgg a bële fa xelu Boy Niang. non man bu doon maa ko du ma ko indi. état bi mu indi nii. bu doon man maay préparé rek. du ko indi. li tax du ko indi. laa ilaaha illallah bu ko indee Boy Niang di man maa la ko wax fii dina consulat ba ñu ba Omar Kane Reug Reug du ci bëgg dara. wax nga ma léegi diggante ak Sa Kajoor. da koo xeeb daal. mbër kenn du ko xeeb ay nañ dem géej loolu mbër kenn du ko xeeb parce que waroo koo xeeb xam nga lu tax moom ordinateur mi ko doon may contact ci keppaar Boy Niang la ne. dëgg la combat bii rek bii. la ko dem mayut. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen bii di Xel Mu Sell yaakaar naa ne comme niñ ko daan defee rek tey nag dañoo changé indiwaat beneen méthode boo xam ne tey yaakaar naa ne miinoo leen ko ci Xel Mu Sell tey mooy premier numéro bi nga xam ne Xel Mu Sell day indiqué li nga xam ne tey mooy studio am ñi fas yéene see nag amal émission bi njëkk bi ñu naan jotaay làmb tey yaakaar naa ne jotaay làmb miin ngeen ko mu doon émission boo xam ne seen mbokk seen doomu ndey Samba mooy dugg ci gox-goxaat yi di seeti champion yi nga xam ne làmb am na si ñoom yaakaar ak ñi nga xam ne nekkoon nañ ci làmb ba si yàgg te kenn gisatu leen seen mbokk seen doomu ndey Samba di leen koy toppal champion yooyu nga xam ne dem nañ ba gisatuñu leen waaye nag tey nag ma dalal koo xam ne yaakaar naa ne su waxee ci làmb war na mun a wax ci làmb muy Leuz buñ ne Leuz yaakaar naa ne nekkatul ku ñuy présenté ndaxte yaakaar naa ne jëmm ji li ko dalee Malika jàpp Pikine ba pàkk làmbaay nga xam ne tey yaakaar naa ne fa la nekk bu ñu ko gisee nañ xam ne kii su waxee ci làmb war naa wax ci làmb tey nag moom lañ dalal seen premier numéro bi nga xam ne tey mooy jotaay làmb fu seen am ak moom waxtaan yaakaar naa ne ci point yi nga xam ne si la ñuy souligner bokk na ci règlement yi nga xam ne tey yaakaar naa ne indi nañ ko ci biir làmb tey yaakaar naa ne règlement yi bi ci njëkk mooy li nga xam ne tey moom la CNG wax ne 18h30 fu mu jotee dañuy siffler li nga xam ne tey mooy grand combat bi tey yaakaar naa ne nag loolu ay point la yoo xam ne tey dañ ci gën a souligner li ñuy gën a avancer nañ ci gën a waxtaan ak làmbaloog bi nga xam ne tey moom laay toogal mbokk internet yi comme niñ ko daan defee balaa mooy sori bu leen di fàtte di partager ak abonné ma jox ko kàddu gi ñu dugg si waxtaan bi Leuz maa ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar bàcc ma Samba. ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokk internet yëpp. di nuyu monde làmb aussi. di nuyu comme ñi nga wax ne waa CNG. di nuyu ñi nga xamante ne nii ñoo ngànk làmb. dëgg la di nuyu waa Malika. Kër Massar ñàkku rab Mboro Bayax ku nu Kër Njaayloo ba Teni Biram Ndaw. dëgg la waa Pàkku Lambaay. bu Pikine bu Dakar. dëgg la buñ paree Malika fii ñu nuyu champion yi fi nekk. dëgg la waaw te ko ci loxo Kara Doole. Kara Doole ñu jàllale ko ci ñëpp ci Zey. dëgg la waaw. Leuz yaakaar naa ni gis nga règlement yi nga xam ne tey moom la CNG bi indi ñu teg ko ci kaw làmb yaakaar naa ni nga doon chroniqueur boo xam ne lépp lu làmb xewle da nga yëkkati sa kàddu di ciy wax te règlement boobu noonu ñi nga xam ne indi nañ ko ne 18h30 dañuy siffler grand combat ndax arrangé na promoteur yi ndaw yi surtout. bàcc. loolu arrangé wul sax promoteur yi mag yi. nga ni ma. waaw xëy na ñàkk pexe moo am. waaw ci instant bi nii promoteurs yi li ñuy wax kumba am rek amul njëriñ. moo ci am. waaw moo ci am instant bi promoteurs yi boo bëggee dégg bu mag ba bu ndaw bi ñëpp li nga xam ne dal na ci làmb. dañu fi ne leen jaaxal na leen. làmb dafa am charme. dafa am charme. làmb dafa am charme. imagine ñu ne la yow 18h30 buñ sifflé waat ñëw ñu doon def victoire. ci mbër mu waajal 3 mois. nga dugg si boo dugg seen amatul léegi dem ci géew bi. sa cimikaay ngay def direct. kii tuus ngay dem tuus direct. doo ko ñëwaat. ci mbër mu mag. loolu moom bu yàgg day yàq sa culture bi. waaw ana Modou Lo moo war a dugg
taxaw ci bunt bi saa Touba daw dugg ci géew bi xëpp ay ndox daa musu ndox yi daw daa gaa yi saaga dàqe mu dem ñëwaat am na ñoo xam loolu rek doy na leen ci làmb dëgg la waaw loolu nag buñ am na yoo xam ne boo ko dindee loolu mooy rey làmb ndànk dëgg la day dem ba keneen du sawar a dem te booy ci nekk nii buñ dëkkale làmb bu yàgg ak léegi dëgg la boo waxee ñu ne la Tyson diw wala ñu ne la Yékini Balla Gaye heure bi ñu bëri loolu ak léegi bokku duñ benn de léegi ay booy ndaw ñooy décroché xaalis bu bëri di décroché mbooloo dëgg la promoteurs yi tamit promoteurs yi ndaw la ñooy décroché money bu bëri di décroché li nga xam ne mooy sponsor lu nekk ci la dëgg la xam nga la léegi nag dañuy bëgg ñoom jël ancien bi boole ko ak léegi ci bokkutul léegi làmb maximum au moins sax ñu may ñu sax 19 heures dëgg mbër mi mën a ñëw mën a tuus mën a saamante ak si parce que làmb ku nekk ak nga soxla dëgg la ñii tuus mi ñii mbër mi dugg jaaw dëgg la waaw ku mel ni Boy Niang di dugg fan njëga way ci jaay demaat ñëwaat Balla Gaye de daw dëkku gaay dëgg Modou Lo jaw ñëw waaw dëgg waaw bu ñu rey làmb li non buñ rey làmb nañ ñu gën a yokkal temps bi kooku dañ ci lancé ki nga xam ne tey mooy ministre intérieur surtout ndax tey yaakaar naa ni moo ñu boole njabooti lépp luy doxal làmb tey yaakaar naa ni war na koo mën a jëmale kanam voilà surtout mais parce que ñoom violence bi nga xam ne moom moom la ñuy ragal ba di bëgg di làmb ji teel a terminé man d'accord naa open presse amul chance ci làmb dëgg la open presse nii sa point de presse dafa ëpp dafa gën a am classe dëgg la mbër mi manager bi ñëw toog ñeneen ñëw toog journaliste yi ñëw voilà di la poser ci làmb ji nga jëm ak sa ginnaaw ak sa préparation sa lépp nga ciy wax bu dee open presse doo am loolu nit ñi ñëw li ñuy ragal fee mooy xew ci open presse yi léegi gis nga ko adface bu mujj bi kon au moins sax ñu éliminer open presse valider point de presse léegi bàyyi ñu suñu làmb boobu benn heure bi comprendre dëgg nga loolu moo chance boobu comprendre nga li may wax comprendre naa li nga wax waaw point de presse bi ñu valider ko moo gën fuuf que ñu wàññul ñu làmb jee parce que làmb ji nit ñu mën si dimbale moo gën dëgg la waaw mais gisoonu bu yàggee dina dem ba amateur bi nga xam ne da daan añ naan ataay ñëw stade est-ce que amateur boobu dina ñëwati surtout jarutu ko man si ta Papa Sow damaa toog sama kër ba 18 heures ma génn ndànk ak mën a dem bi may ñëw Batika mi naa ma doo fekk làmb ma ne ko heure bi la làmb neex man combat ndaw yi nangam dëgg la mais léegi boo ko defee da ngay daje gaay boo ko defee fekk ñi siffle grand combat ba pare léegi nag promoteur yi ménager yi amateur yi exemple bal bi seen camp la nekk parce que léegi du ministre moo koy réglé du Malick Ngom moo koy réglé nga foog ne point bi pour ñu régler ko nan lañ war a def ñoom promoteurs yi pour mën a ànd doon benn mais làmb ni ko mbëri dundee noonu la ko promoteur yi dundee même amateur yi noonu lañ koy dundee mais promoteur fan yii féewoo la woon nañ de déggoo mooy continuer déggoo la ma ne ni ko mbëri di dundee amateur di ko dundee ñoom promoteur noonu lañ koy dundee 4 personnes dañu taxaw fii tënk ne lii lañ tënk gën a teg si taabal ji yeneen 4 def noonu kañ lay noonu Malick Ngom ñen ñoo ko fal mbëree ko fal de merci waana pour yenn promoteurs yi dañuy jëm ne yenn communicateurs traditionnels yi jëm ne yenn amateurs yi jëm ne waaw mais si côté Malick Ngom am ñu ne Malick Ngom dafa am benn faay boo xam ne da koo am ci côté CNG bi Malick Ngom amul faay xam nga luy problème mooy moom ndigal lay wéy dégg ko déclaration bi mujjee wax nee na duñ jël intérêt population bi di ko jëndee ak intérêt personnel dëgg la li ministre bi wax ni virgule du ci changé te kenn ku mënul wax ci làmb ba loolu changé déjà xam nga loolu ndigal la dëgg la merci moom côté boobu ndigal lay wéy defal lii mu def ko lii tere ko nangam te ragal naa lii yàq làmb boo amul chance combat yu mag yi ñëw yaay de combat yu mag yi bis yu mag yi di ñëw di ñu gis lu yéeme mbër dina fa waaj ñu yëkkati loxo benn mbër loolu dina yéeme de lëf man maa la wax li bindal ci bis yi nga xam ne mooy ñëw nii bis yooyu bis yu mag yi mbër dina fi waaj wala waree ci mikaayam war a ñëw ci géew bi wala ñu ne tardé na dugg si arbitre siffle ñu si woote ñaari yoon ñëwut ñu yëkkati loxo benn mbër mi mu dem loolu bu boobaa amateur nan lañ koy dundee boobu la làmb di yàqu ndax boobu dem keroog
dañuy wax amul ku leen mën a téye dëgg la. ndax boobu dañuy sommer bagage gars lu leen neex la ñuy def te keroog bu amul chance léegi ngay dégg ñu naan jusqu'à nouvel ordre. mën na faa xew. mais est-ce que jotul tamit comme mbër di teel a dugg si comme 3 heures même bu laajee sax ñu siffle premier combat bi 3 heures day gën. non instant bii nii balaa 18h30 day fekk ñëpp kii. Abdoulaye Ndiaye bi paase dafa wax lu am solo. mu ne ministre bi 18h30 la ñu wax 18h17 la siffle grand combat Ada Fass Lac de Guiers. Ada Fass Lac de Guiers. gis nga Lac de Guiers heure ba mu ñëw Ada gis nga heure ba mu ñëw. dëgg la. ah mais li ñuy jooy ñun ñi nga xam ne ñuy dund làmb li ñuy jooy. waaw mooy lan ngay dafa dugg si rek nit ñi waa Guédiawaye defaat nii continuer. amul tuus noonu dem. amul dugg ci biir. ah imagine Liss Ndiago mu dugg si def benn 100 mètres. gars yi doo yuuxu loolu gars yi dañ koy soxla. maa la ko wax. waaw léegi nag comme li nga wax noonu ñoom seen heure ku ko ci tardé tamit ñii moom li nekk ci lañ ne de. mais ndax règlement yi ñu teg bu ko promoteur bu ndaw forcé pour dindi ko est-ce que dina ko réussir. forcé ko Pour forcé jéem ko ko. tëgg ci heure boobu noonu. non si nu mu koy réussir. comme dimanche passé le 20 avril bi. c'est que ndaanaan la ak. waaw fils de go fils de Kiliou. waaw ay mbëri ndaw lañ promoteur bu ndaw la. ñoom aada ñoom ñëpp di gis nga dañoo ñëw teel a def l'essentiel ci stade de Fès. daa dañ ko wuy si xam nga affaire bi lan la promoteur yi ñoom nañ fexee ba ku mujjee poussé bu mu réeree ci yow. muy bu mag bi muy bu ndaw bi. dëgg la. li Abdoulaye Ndiaye def bii passé promoteur bu ndaw yi ñëw def ko ñoom ñi ñëpp nag buñ ko defee dañuy am jàmm de. waaw bu ñu ko defee dañuy am wax jàmm. ak say mbër lu leer ci signature bi li nga leen di jox ci kayit yi convocation yi yëpp mu leer naa ji heure sangam. te gis na arbitre yi ñoom li ñu leen wax nii. ñoom cooli ba léegi mbër yi ñoo respecté seen mais arbitre yi ba léegi ñoom seen liggéey defaguñ ko de gisaguñ sifflé ñaari yoon mu ñëwul. li tax arbitre defaguñ seen liggéey. gisaguñ mbër ku leen jéem a offensé. Ada Fass mi moo guy gi li mu defoon tax defagu la fois passé. règlement yi daa changé si diggante bi. merci biñ sifflé benn yoon mu xëppoo meew bi noonu. avancé waat ñëw. bi ñu benn sifflé bi ñu koy sifflé mi ngi ci biir géew. bu ñaaroon ni lañ def loxo la léegi mu dem policiers yi dugg jël arbitre yi ñu dem. su boobaa ndaw làmb ji jaxasoo. dégg nga loolu arbitre yi doo leen gis sax. ñi jaxase làmb doo leen gis ci ñaari camps yi kon ngay xeex kon xeex. mais léegi yaakaar naa ne fi ñuy jàllee point boobu li nga si souligné am na solo. fi ñuy jàll yaakaar naa ni gis nga ki nga xam ne tey mooy Omar Kane Reug Reug. billaahi ak doomu dégal jéeg aana. muy Boy Niang numéro 2. jàppacoli bi. càppaaculi bi tey yaakaar naa ni ba nga gisee seen premier face à face ñi def ko. billaahi ku xam Omar Kane Reug Reug xam ko li traditionnel jaloor yi nga xam ne tey def na ko ci. nee naa Caaroy Géej yàgg nañoo am champion mais champion mel ne Omar Kane Reug Reug Caaroy Géej mi ngi koy soog a am. mosuñ ko am. mu ñëw jàkkaarloog Boy Niang numéro 2 ne ko li nga yoon nii. munuma xeeb naa ko munuma daan. ba nga ko déggee lan nga yëg. waaw non damaa ree. gitàngaree. damaa xam ne da koo umpale. da koo umpale moom kenn nataabalewul ndaanaanam. la ci bëre simple. bëre loo ko ci jox mu wecc la moom Omar Kane Reug Reug. la doon nu bëre fekk ngembul ci ëtt bi. dem MMA ba tamit marqué fa empreinte am. dëgg la Sénégal fii wala nii ci làmb. dëgg la. làmb da ciy saf-saf li mu war a def da koy def. mais wax sa mbaax waaye wàññiwul sa mbaax dara. dëgg la. kenn du jàkkaarloo ko ni Boy Niang te sax ma Boy Niang moroom mos koo daan. maa la ko wax kooku muy dajeeg ndem si yàlla si biir Zamer. non takkusaan bi moom Pape Sène. xaaral nga kooku muy dajeeg les deux. mbis diggante moom mbis. départal ci premier combat. waaye diggante moom ay kon laay ñëw. mbis la dafa yóotu tànk bi képp ko. maa la ko wax. yóotu ci ginnaaw sànni. Iba maa la woon. te kon dafa yóotu tànk bi tëj ko. maa la ko wax Iba maa la woon. ah nga dem ci Pape Sène. waaye ñëwal diggante moom Dolf. da ko tëj dañ ko ci kaw caxabal ko. ni mu def guy gi la ko def. fan nga fàtte diggante moom Saaka Joor. waaye nag ci Omar Kane Reug Reug. diggante moom mi dajeeg ay ba muy dajeeg Fall Yaraax. non takkusaan ba moo Yékini ba. laaw doo jël Fall Yaraax. non xam nga booy jël. ban ngay jël. da ngay ñëw ci ay bébé Saloum. diggante moom Bébé Saloum. waaw da ngay ñëw ci bébé Saloum. ñëw Jordan genre comme noonu. voilà. waaw. Gris 2. Gris 2. bi mu koy jël ñëpp ci lañ ko bàyyi. waaye kooku ans la ko teg zongale ko. Elton. bàyyi ma. ba mu koy jël kenn ñëpp fi lañ ko baax. waaw côté boobu daanaan la guy gi tamit noonu. dëgg la. waaye Boy Niang dafa yéeme. Boy Niang billaahi dafa yéeme. mais Omar Kane tamit. kenn du moom. mais gis ndax Omar Kane Reug Reug
état bi nga xam ne moom la présenté Sénégalais yi ndax moom la nar a indi ci bis ba wala stratégie la boo xam ne dafa bëgg a bële fa xelu Boy Niang. non man bu doon maa ko du ma ko indi. état bi mu indi nii. bu doon man maay préparé rek. du ko indi. li tax du ko indi. laa ilaha illallah bu ko indee Boy Niang di man maa la ko wax fii dina consulat ba ñu ba Omar Kane rek du ci bëgg dara. wax nga ma léegi diggante ak Sa Kajoor. maa la ko wax. da lay bëloo ba sa xel mi tey ñang baaxul. cey. ca état bii nii moo ko rey contre Sa Thiès. xam nga làmb boo demee MMA bi ak fii bokkul. dëgg la. côté boobu kër Cheikh xëy na ñoo gën a maîtriser affaire bi. ci daanu làmb dafa am ay kii dafa am ay mbiru boppam. bu jubsee ñu wóor ne li des bëriwul. amul leneen loolu ci taal tefes nga dëkk bëri kenn du la ko jàngal. dëgg la. contact rek mooy affaire bi. mais dañoo gis Boy Niang moo xam ne dafa contact ba meegar. contact na boo wow boo 11 te ñaamu taxaw ne la pare na pare. mais kenn du Omar Kane. parce que ci biir wax dégg nga kii ne ko man du ma xeex ak yow te effectivement du xeex ak moom Omar Kane. du xeex ak moom kenn du ko digal mu xeex. li tax Omar Kane du xeex ak Boy Niang numéro 2 champion du monde. wan champion si nga ne du xeex ak moom. Sa Thiès da leen a atte. mais est-ce que làmb ji foofa la. non da leen di atte. parce que kii xeexam du ci fa ba Omar Kane. Omar Kane. bëri lay def kum jàpp moom comme la war a jàpp. am foo xam ne bu la fa yeggee ku la mën a ñaanal ñëw fi. moom Omar Kane. loolu dañ ko koy nangu. Boy Niang tamit am na côté boo xamante ne ni bu fa demee mbër. wala mu ñeme la mu nekk ci làmb ji. kooku da lay indil problème dafa yor piège yu grave yoo xam ne boo ci duggee rek ma nekk la benn affaire moom Sa Thiès. moom Sa Thiès. fu ñu dajee xam lu mu koy wax ñoom ñaar. xam naa da ngay ñëw mais booy dem xool fi nga jëm. est-ce que xam nga lu mu si jublu. lu mu si jublu. pour mu dëggal ñëw gi. pour mu dëggal ñëw gi. comme naa. merci léegi nag yaa ngi dégg li muy wax ak sa zone mi ngi moo ko sa waay mi ngi tas waaye nañ ko lii lu gën a garaaw ci làmb. da koo xeeb daal. mbër kenn du ko xeeb ay nañ dem géej loolu mbër kenn du ko xeeb. parce que waroo koo xeeb xam lu tax moom ordinateur mi ko doon may contact ci keppaar Boy Niang la ne. dëgg la. combat bii rek bii. la ko dem mayut. moom ordinateur. te nee na bu dee wàllum bëri di ci wax kenn Boy Niang. day daanaan lamb jooju may leen 50-50. mais su fekkee dañoo àgg si weccetu bëre bu sew di sëq gi ñuy téye ndax dañoo gis Omar Kane rek sax bu jàppee day dajale mais Boy Niang numéro 2 bu jàppee day tàpp dem. gis nga bu ñu duggee si dem yee rek. beneen affaire la sama Thomas wax na ko làmbalaw. nee na la Boy Niang actuellement ni booy yëpp mooy seen roi. moom Boy Niang numéro 2. waaw ku dem yeeg Balla Gaye dàq ko ci wëree ci bëri. kon jaaxal la du yomb de. Balla moom bëre ci moom la dëppee. maa la ko wax. xam nga déggul dafa taxaw ne kii bu bëree Balla bu bëree Boy Niang 5 minutes ca Boy Niang daanu ko. ma bàyyi Boy Niang. loolu la wax de. waaw lu mel noonu la ci bëggoon. léegi nag Boy Niang dafa coow lépp li mu mel mooy dafa xamul rek fu muy ñëwee. xamul ci ban étape lay ñëwee jamono ji. mais bu ñëwee taxaw mu déglu ko ñu bëree. buñ bëree bi laay amateur bi nañ kontaan lu leen naqaroon ci làmb dañ ko gis. loolu am na solo buñ bëree amateur bi nañ kontaan. ñaari ndaanaan